koor gi moom xam naa sax waaye loolu maa natt moom. koor gi tàng na tey de. ko xale bu réew bi ma bëgg nga arrêté sa Snap bi nga photo ma sama yëre laa wax amoo fi benn njariñ nag fuyu ma te na set laa la wax am na gaaw nag yaa yow yaay gëjël fii laa wax n'est-ce pas yow dangaa réew sama yow dikkee naan la yow yaa jaari ko nga nekk fi di reewantalu sama su ma sorug mag gii nii yaay gëjël fii kii war naa ko fóotloo yaay muy bañ kii ndax duma kilifaam yaay sama papa bu nekkee li mu ko bëgg a jël teg ko sama kaw moom bu fekkee moom la bëgg a doxal loolu man duma ko nangu bu fekkee moom nga nangu yow yaay man duma ko nangu laa wax yére yi laa bëgg nga jël ko dem fóot ko yow yàqu nga torop kii di sa mag may ma wuyu ma kii xam nga la moo tax mu gën a réew sama papa bu dikkee naan ko yow laa tibboo sama yaay laa tudde muy dof la ak musóoram magam gi mooy kii fóot yére yi laa bëgg nga yére yi dajale ko yow lay wax li koy gàttal na jël fóot yére yi balaa sama papa di ñëw di ko sama papa xam naa jikkoom dina ko fóot jëlal yére yi laa wax yow sagal wala ci bii laa wax yow lay waxal jëlal laa wax nag nga waay yow xam nga dugal nga xale bu kuude xam nga dugal nga xale bu kuude yow lu xew sama day fóot yére yi laa wax yére yi da koy moom Abdou looy def ni damaa ne nga jël yére yi fóot ko maman yow lay waxal na Abdou lan moo xew sama maman kay jël yére yi nga fóot ko lan moo xew ci kër gi papa yow ma lan la taxawal wuy papa maa ngi jégalu sax kan mooy taawu kër gi yow la léegi waaw kii ndax war naa ko fóotloo mu bañ am sa jabar xoolal léegi dama war bu fi nekk di wax bay sonn jabar Abdou nga yow yaay kii fóot yére wala moom mu fóot ko fóotu ma léegi yow wi ndeyam fóotal ko maman defal la moo tax du ko fóot laa la fóotul la moo tax du ko fóot dafa fóotu yaay may sa bay la may ma xam nga lan la wax ci moo ko jarul yow yaay kii sëgg fóot yére yi man bu def noonu Abdou kii dafa bay la bu dee bay Abdou kii nu mënti mel laa wax sa bay loolu bu ko def fuutu ko déedéet bu def noonu Abdou bu def noonu dina ko fóot wala ko fóot déedéet bu def noonu dina ko fóot wala ko fóot dina ko fóot Abdou xaar dina ko fóot maman mooy kii fóot yére yi yow sëgal nga jël yére yi laa wax yow laay waxal yow dina ko fóot wala du ko fóot sëgal nga jël yére yi maman xaar leen rek moo leen maman am yére yi na nday set léegi yére yi dina nday set léegi kenn mënul comprendre naatu yaayu Abdou mi ci kër gi Père Thiat le kenn mënul comprendre naatu yaayu mama mi ci kër